solo ndax bu yàlla wàccee système am teg ko ci coopération ak taawun alal birri wa taqwa te moom muy jaamu yàlla mu teg ca tamaanoo ni nun borom kër yi nan daj kenn ku ne dafa si yéene dara du tas kër morom ma waaw dara du ko yàq loolu lu mat di bàyyi xel la yonent bi ñaari système la fi bàyyi benn bi rëbb na ko benn bi ñaanal na ko bi mu ñaanal mooy diisoo diisoo mooy mag ñu dugg ci néeg waxante yiw ba yiw génn ca ñu jox ko njaboot yi boobu la yàlla def barke bi ci des moo di an najwa ndéeyoo innama najwa min ash-shaytan innama najwa min ash-shaytan innama najwa min ash-shaytan ñaari mag ñuy déeyoo la ñuy wax du jàmm kooku système u shaytaane la bokkul ak diisoo déeyoo ak diisoo bokkul waaw bokkul lu mat a bàyyi xel la ndax itam danga koy déggee sa jamono te bañ ko déggee démb démb gëléem nga daan war di ko tukkee tey avion ngay war di ko tukkee kon bu ñu nee innama najwa min ash-shaytan système la boo xam ni système mu manipulation lay doon système mu yu kenn xamul waaw fexe ba gor gu ne nga moom ko te nëbbu ca gannaaw doxul waaw gor gu ne nga moom ko dañ ma ko defal lii defal ma ko lii nëbbu ca gannaaw gor gu ne nga ni di nga ko manipuler kooku yàlla rek ko moom waaw keneen moomu ko moo di an najwa yonent bi nee na seytaane ko moom innama najwa min ash-shaytan Sëriñ Alioune Gueye nee na noonu ragalu nu iblis ndax négocier nanoog moom ba ñett yi munu war a musale nanu ko ndax iblis ñett rekk lañ koy ragale mu yàq sunu deru jullikaay walla ndox mi nuy naan walla sunu kurus léegi fexe nanu ba bàyyi nanoog ñett ñooñu mag ñi boo jullee seen der ba noppi ñu ni lemal maanaam bu ci seytaane dëkk boo naanee ci seen potu ndaa ba noppi ñu ni dëppal maanaam bu ci seytaane naan boo wérdee ci seen kurus ba noppi ñu ni defal ma ca poos ba maanaam bu ko seytaane laal ñi ñett ku ci seytaane musal la ca des boo dee avocat boo xàmmee di nga ko mën a plaider waaw la ca des di nga ko mën a plaider bu la seytaane bàyyi ak sa jaade bàyyi la ak sa kurus bàyyi la ak sa potu ndaa maanaam lu lew nekk ci sa biir seytaane du la jax-jaxal ci julli du la fàtteloo itam la nga war a jox sa borom ci sa kurus yi ñett moom boo ko amee ci moom lu ko neex na defati sa kër ga du tas kooku noonu rek la demee ku ko xas am ci seytaane mënatul tas sa kër sa xarit rek lay doon ngeen di copain waaw muy sa copain ngay copain mënatu la yàqal dara jeex na bàyyi na la ak sa potu ndaa lu lew rekk ay nekk ci sa biir bàyyi na la ak sa sajaada du la jax-jaxal mukk ci jaamu yàlla bàyyi na la ak sa kurus du la fàtte loolu li la war ci sa borom li ci des nag lu mu ci def rekk avocat bi mën na ko layoo yooyu ñett rekk la
bàyyi xel la ndax it luy dugg ci biir te lew dana tax jaamu gaaw a nangu. moom la Cheikh El Hadj Malick waxoon mbokkam ma ko doon jëw ca guddi te xamul ni Maodo ngi ci gannaawam. Maodo ngi sës ci sàkket wi mu romb ko di wax këram gi daal ñam yi neexul dara ndax boobu it Maodo amul dépense wax dëgg yàlla mu ni këram gi daal ñam yi neexul dara mu ni ko waaw waaye ak lew mu ni ko waaw waaye ak lew maa tax doomu aadama lu ko neex wax maa taxoon yàlla wax yonent bi ni ko waxal nit ñi ni fañ ma tëral nekkuma fa walaay ndeysaan wa ma qadarullaha xaqa qadri aada baaxul mere yonent bi rekk tax nga jéppiwaale yàlla seetal loolu jéppiwaale yàlla di ko wax lu mel na xeme wallaay boole leen faf noonu ñoom ñaar yow kay boo bañee yonent bi rekk bañ ko moom kese waaye yàlla kay bu ko ci boole waaw waaye doomu aadama dëgër fitam moo àgg foofu wa ma qadrullaha xaq qadri waaw yàlla ne fañ ma tëral nekkuma fa de wallaay te looloo am fañ ma tëral nekkuma fa waaw fañ ma tëral de nekkuma fa waaw moom moo ko daan tawatal boppam maa ngi am benn wóllëre tubaab nee na man daal bëggoon naa tuub waaye li ma jaaxal mooy seen téere ba xuloo la ca njëlbéen nga ba mu sotti alxuraan ma ni ko buur bi daf nu fekk si ci sunu logique ma ni ko du leneen ma ni ko noo mel noonu noo koy wax safaan moom it muy fayu waaw donc góor gi noo koy wax safaan moom it muy fayu waaw laa tanfiru fil har magi caaxaan yi bu ñu demee def traite ba bare xaalis bu yonent bi bëggee yóbbu jullit yi ñu naan leen dafa mbóoyu lànk leen dafa mbóoyu di leen neexal bu leen génn lànk leen dafa mbóoyu laa tanfiru fil har laa tanfiru fil har yàlla nekk ca kaw di wax ni qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahun waaw seetal loolu yàlla sonnoon na lool ndax nit ñi wallaay ñu sonal ko rek waaw seetal loolu laa tanfiru fil har bu leen génn ci mbooyu mi de lànk leen yonent bay woote waaye lànk leen waaw bu leen génn ci mbooyu mi yàlla ni am na lu gën a tàng mbooyu mi te mooy naaru jahannam waaw ku génnul ci mbooyu mi daa ca dem seetal loolu laa tanfiru fil har qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahun ñoom daal lu ne def nañ ko wax la ko ba tax na kon nag tabarkalla muñ rek waaw muñ rek muñ rek moo fi des nag di muñ xanaa lu dul ñu tooñ la ba mën a tóotee sa bopp laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawl illa man zulim waaw illa man zulim waaw yàlla ne ma bañ a dégg baat bu ñaaw lu dul ku ñu tooñ waaw ku ñu tooñ nag may naa la nga sàgg ba sa xol set waaw waaw illa man zulim waaw ba tax na kon nag tabarkal la noonu rek la demee nu defe ko noonu tërale ko noonu bu teyee nu def ko nii ci Dakar
ci jàmm ak salaam ci barke sunuy kilifa boo léegi jàmm lu dem ba Ndar defe ko noonu tabarkalla ndax xale yi itam ngir seen barke sëriñ jar nañu ko waaw ngir seen barke sëriñ jar nañu ko waaw seen sëriñ lu mu wax rekk jamono dana ko génne jóge naa fii waaw jóge naa fii dem Paris toog naa fa ñetti at lu yee fa kër ndax bëgg nekk citoyen français Sëriñ Babacar nu ko digaloon ndax indépendance pays Afrique yi wóorul